ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى. الحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ak xol bu sedd lool ginnaaw bi nu yëgsee fii ci Mbour Tukulóor. fii nu ñëw ci Mbour Tukulóor barab bi nga xamante ni moo nu tax a jóg mooy kërug yàlla gu tedd gii nga xamante ni ba ñu tegee fondement bi ba fii nga xamante ni fi la liggéey bi toll musuñu fee def dara lu jëm ci àdduna. musuñu fee teg ay caaxaan musuñu koo dund ndax néegu yàlla la te néegu yàlla tudd yàlla rek moo koy màggal ba dëkk bi yëpp képp ku fi judd sa xel du xalaat kenn ku dul yaa imaam fekk ko ci néegu yàlla bi ngir mu ñëw tuddal la sa doom ju sell jooju nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci yàlla gane si àdduna yaakaaroo ci ku dul imaam waaye imaam daa am lu muy xaar. ndax it des na beneen woo boo xamante ni war nañ ko woo indil ko ki nga xamante ni moom la doon tudd ca kër ga indil ko ci kanamu jàkka ji tëral ko ci kanam ñëpp taxaw ci ginnaawam imaam yëkkateeti loxoom ba ni allahu akbar te bu waxee allahu akbar ba noppi moom yaa imaam lenn rek la ko deseel mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. loolu nag képp kuy wuyoo ci ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii Pape Niang di waa ji wax am nga ci cër. kërub yàlla gii lañ bëgg mu yegg néegub yàlla bii la ñu bëgg mu yegg te kan mooy jaayante ak yàlla ciment béton suuf mbaa ndox mbaa sax xaalis boo xamante ni mu ñëw ci kërug yàlla gii da ngaa bëgg a jaamu yàlla gu mu gërëm kaay nga tabax néegu yàlla bi yàlla tabaxal la sa kër ca àjjanay firdawsi ndax ku bëgg dara nangu woo def ca dara jàpp naa ni da nga ca sonn waaye doo ca am dara waaye ku bëgg nag am dara kaay nga jaamu yàlla suñu boroom ci néegam bu tedd bii nga xamante ni li ñu koy tijjee mooy allahu akbar li ñu koy tëjee mooy allahu akbar kon yàlla rek a màgg képp ku màggal yàlla suñu boroom màggal sa lépp. looloo sabab suñu teewaay fii ci Mbour Tukulóor ànd ak waa groupe bu tedd boobee nga xamante ni ñooy waa Fana bi soxna Fama ma ne ko waaw mu ni ma ndeem Mbour nga dëkk te ci lu baax rek ngay yëngu damaa bëgg nga demal ma foofee ca Mbour Tukulóor yóbbul leen ciment akus néew xeeb nañ ko lool ndax bu nu sañoon ñoom ñooy eggale jumaa ju tedd ji waaye nag bëgg koo yaatal ba jaami yàlla yëpp teg ci loxo ngir ñu yokk ciment bi yokk fer bi yokk ndox ak xaalis ndax xam ngeen ni maçon yi koy liggéey tamit ay borom kër lañ ciment fayu leen ndox fayu leen béton fayu leen suuf fayu leen xaalis lañu leen di fay kon jumaa ji dañoo soxla taxawaay bu am solo naam waa dëkk bi kenn jiituwu leen ci ndax fi jumaa ji tàmbalee ba fi mu yegg nii ku ko xool xam ni waa Mbour Tukulóor bay nañ ci waar wu ama am solo yéene askan wi aw yiw
yéene askan wi jàmm moom moo tax ñu woo leen ci vidéo bi ngir képp kuy jaamu yàlla nga ñëw jàpp ci li nga xamante ni mooy néegub yàlla bi. waa fànn bi jëndal leen 2 tonnes ciment wax dëgg yàlla xeeb ko nag lool wax dëgg yàlla ñaan naa yàlla jumaa ji bokk ci. kon nag premier geste bi Pape Niang war a def ci néegub yàlla bi mooy woo bonne volonté yi woo defkatu lu baax yi woo jaamukatu yàlla yi woo ñiy sakkukatu ngërmande yàlla yi ngir ñu ñëw nag jàpp ci jumaa ji nekk fii ci Mbour Tukulóor te yàlla rek tax fu waay mënti nekk ñëwal boo dëkkee Mbour ñëwal boo dëkkee fudul Mbour yónneel incha allahu rabbul alamin bëgg nañu jumaa ji gaaw balaa ñuy génn atum 2024 bi jumaa ji noppi ba ñu daal di leen koy wanaat loolu nekk mbégte dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni ku judd ci koñ bi xel mi ca moom la jëm waaye ku ñuy maye ci koñ bi tamit seen xel ca moom la jëm waaye ku faatu ci koñ bi tamit xel mi ca moom la jëm muy yaa imaam rabbal alamin allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين إلهنا قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا وكلنا ولا تكن علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال ثابتين واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب العالمين Mbour Tukulóor gi ñu nekk ban année nga tàmbalee jiite ci jumaa ju tedd allahu akbar fukki at ngay jiite ci allahu akbar asalaamaaleykum am loolu day mbégte la yal na la ci yàlla suñu borom saxal ginnaaw si loolu jumaa ji tey ñu ñëw fii fekk la fi ñan nga nekkal fii nga xamante ni fi lañ la fekk. maa ngi nekk ak sama naayib Mouhamadou Ba ak Moussa Ba di Bilal Babacar Diakhaté délégué Seydou Ba ak ñoom Khalifa Ba ak ñeneen ñu ngi ci biir waaye ñu tënk foofu rek. wallaay ndeysaan ñeneen a ngi ci biir wax dëgg yàlla ñu tënk foofu gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi ko am di ko taxawu néegub yàlla bu tedd bi ndax mën nga ñoo wax liggéey bi tàmbale bi ak tolluwaay bi ak fan la liggéey bi jëm. waaw jumaa ji yàlla dafa dogal mag ñee ko fi tabaxoon 1960 63 mu pare ñuy dem ba 2023 ñu toj ko bi ñu ko tàmbalee ak léegi mu ngi toll ak juróom-ñeenti weer yàlla defal ñu sutura ñu yokk jumaa ji ci yaatuwaay yokk ko ci guddaay mu ngi nekkoon 15/18 ñu mujjee ko def 22/25 yàlla dañuy defal sutura nag mbokki jullit yi dëkkandoo yi waa quartier bi ak ñu bokkul ci quartier bi te ak fu jullit nekk rek tabal na ci ñaqam tabaarakallahu loolu daal moom mooy taxawaay tolluwaay ji jumaa ji toll fi nii. loolu mooy tolluwaayu jumaa ji fond bi nga xamante ni moom ngeen di tabaxee jàkka ji ndax état mi nga xamante ni mooy sunu njiitu réew ci lépp lu jëm ci wàllu sunu dund ñu àdduna ndax mës na cee teg loxo. waaw yàlla dogal na bi ñu ko njëkkee sumb 2018 état moo ko bëggoon tabax yàlla dogal mu am ngant mu mujjee ñoo jox fer ak ciment. ñu muuloon ko teg ci ciment boobu sax ci fer yooyu sax la ñu ko ñun ba ñu ñëwee ci la ñu te ñun ci ñu nekk ay naam am na ci ku melu meeru dëkk bi dugal na ci ñaqam bu baax a baax dugal na ci dooleem bu baax ku mel nu Omar Youm dugal na ci dooleem bu baax ci wàllu état tabaarakallahu vraiment ak nañ ci taxawaay bu rafet Mahmoud Sall itam tabaarakallahu kàddoom ak loxoom ak lépp tabbi na ci biir daal macha allah. ndeysaan macha allah mboolem koo xamante ne tabbal na loxoom ci biir néegub yàlla bii lebalu leen imaam yàlla ngeen lebal waaye ku lebal yàlla xam ni lebal nga ko am fay nguur gu bees gi nga xamante ni mooy nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom président yëg na ni Mbour Tukulóor ñu ngi fiy tabax juma.
loolu nag yaakaar naa yéegagu ko waaye daal ñun gisaguñ daal kenn ko ci ñoom waaye yaakaar am naa yaakaar daal ñoom yéegaguñ ko waaye buñ ko yégulee itam ñu mën ko yëg ni ñu xam ne ci à travers seen sortie bi ñu yëg ne ñoom ñu ngi xam ne ñun bii mooy deuxième jumaa wu Mbour mi ñu ngi ko ubbi 1985 le 5 mai 1985 Thierno Mouhamadou Mansour Ba radiyallahu anhu moo ko tijji moo ko defaat jumaa donc mooy deuxième jumaa wu Mbour buñ ko yëguloon ñu yëg ne xam ne ñu ngi ci liggéey boo xamante ne muy liggéey lu waay def sa bopp. ndeysaan lu waay def sa bopp kenn àdduna nag kenn deful kenn lenn kenn defalul kenn lenn lu waay def sa bopp. waaw kaddu gi mu leen di wax ginnaaw bu leen joxee leen wàccuwaay bi leen yàlla jox tabaarakallahu yàlla nañ ko muurloo lii leen yàlla def yàlla nañ ko muurloo bi ci des itam mooy yontu alayhi salaatu wasalaam mu ne man bana masjidan lillahi bana lahu baytan fil jannati ku tabax ab jàkk ngir yàlla tabax la kër ci àjjana. ba mu waxee dafa mel ni benn saxaaba dafa yëkkat loxo ne ko waaw ku jëloon ay briques dajale ko di fa jullee tudde ko jàkk yontu bi ne ko yàlla tabax la kër ci àjjana kon comme nag adduna yàggu fi dara yàggu fi lépp nettali la waaye nag jëf ju baax kenn du ko fàtte ba tax na lu leen di woo mooy ñu ngi leen di woo lii néegu yàlla la lii lu waay def defal sa bopp nga koy defal nañ ci ñu ngi sàkku nag ndimbal ci néegu yàlla bii ba yàlla dogal itam ñuy ñaan yàlla biir année bii yàlla may ñu ubbi ko loolu la ñuy ñaan yàlla kon daal ñu ngi leen ci woo daal ñoom kilifa gi ak premier ministre ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal ñëpp woon nañ leen tàllal nañu suñu loxo ku ñu jàppale ci jumaa ji tabaarakallahu sant yàlla nag julli ñu ngi dugg seen loxo waaye ne bëgg nañu ñoom ñu tabal ci seen ñaq. ndeysaan bëgg nañu ñoom it ñu tabal ci seen ñaq bu Pape Niang mësaana woote ñi ciy njëkk a jot mooy ñi nga xamante ni bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki bu ñu feebaree du ñu faju waaye la ñu am mu bëri mu néew danañ ko yëkkati def ko ak yéene tabbal seen ñaq ci numéro yi ñu gis ci bande écran bi ñooñu ñoo koy njëkk a yëg ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ñu ngi woo képp koo xamante ni patriote nga tey wuyoo ci liggéeyal yàlla ci tabax sa réew kaay leen ñu tabax jumaa ji nga xamante ni moo nekk fii ci Mbour Tukulóor bonne volonté yi jóg leen ngeen ñëw fii ci Mbour Tukulóor bu ngeen ñëwee fekk fi yaa imam ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu yàlla yi kon dégg ngeen li nga xamante ni moom la yaa imam wax ñu ñëw fi nag ak waa groupe bi nga xamante ni mooy Fana bi nekk groupe bu spécial nekk groupe bi nga xamante ni ay sunu wéyjur yoo xamante ni képp ku dem Makkatal Mukarrama jaar ci seen agence de voyage ñoom boo ñibbisee dañuy créer groupe WhatsApp daal di koy tuddee Fana bi mooy ñi sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël seeni ñaq mboolem lu ñu am ci pèlerin yi demoon Makka ñu dajale ko dem yóbbu ko ci daara yi dem yóbbu ko ci hôpital yi dem yóbbu ko ci néew ju doole yi waaye nag dem yóbbu ko ci ñi nga xamante ni ñooy jàkka yeeg jumaa yi waa Fana bi yal na yàlla barkeel leen ñu daal di yëkkati 2 tonnes ciment teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pape yóbbul ñu ko ca jàkka jumaa ja ndax suñu sañoon ñooy àggale li nga xamante ne mooy des ci jumaa ji waaye lu ne ku ne lépp ñëpp lu ne ku ne da caa bokk te bu kenn nit rek jaayante woon ni mooy tabax jumaa ji dana am koo xamante ni donte ni dërëm la dana ko indi ci jumaa ji ndax moom it ca loolu la yaakaar a jaamu yàlla. jërëjëf Cheikh bi ñaaw ñu ngi ziar di ñaan yàlla suñu borom bi tànk yi ngeen fi indi yëpp na doon tànku yiw di leen ñaanal yàlla di ñaan suñu borom bi yàlla na yàlla dolli sutura yàlla yokk wér gi yàlla barkeel lépp macha allah dëgg kontaan nañu trop ak si seen ñëw bi ñu leen si gërëm di gërëm waa Fana nabi yëpp jaarale ko si Fama Ndiouk mi nga xam ne si moom la jaaree ndax man maa ngi ko xamee si Alimatu Mbay moo ma booleeg Fama macha allah muy doon nit ku baax moo tax ma dem ba dugg si Fana nabi waa Fana nabi nag ñu leen di ñaanal yàlla mi nga xamante ne moo man moo yor yàlla na leen yàlla dolli sutura yàlla na leen jàppale si zahir ak baatin seen mébéti yàlla na yegg yàlla bu ñu gis lu ñu ragal si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waa quartier bi nag gërëm nañ leen bu baax a baax kontaan nañu trop ndax tey jii lu mu mën a demee nu mu mën a demee tey génn nañu Mbour Tukulóor bu ma koy wax mooy que ne tey jii fépp tey foo toll si àddina ne tey boo xoolee réseaux sociaux yi di nga xam ne am na lu nekk Mbour Tukulóor lu ñuy de si lu ñu nekk ñu ngi fay tabax benn néegu yàlla boo xamante ne
dañ see woo ñëpp di si woo ñëpp waaw ñaan nag yow moom macha allah amuñu sa pay di la ñaanal yàlla rek yal na la yàlla dolli sutura di gërëm waa quartier bi yëpp di gërëm suñu imaam yi di gërëm bilaal yi di gërëm magu quartier bi di gërëm ñëpp macha allah seen tànk yi comme ni ma ko waxee sa njëlbeen rek yal na doon tànku yiw waaw yal na doon tànku yiw waaw fana nabi nag yal na leen yàlla dolli sutura par commencer par Fama Ndiouk ak sama goro boobu di Alimatu Si Mbay yal na leen yàlla jàppale ñoom ñëpp waaw yàlla bu mu doon suñu mujjib gisee yàlla bu mbir mi yegg fii bu mu yem fii waaw ñu ngi si xaar ñëpp macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. waaye yow ñu teg ci fukki junni ne ma tegal ñu ko ci loxo yaa imam ne leen nañ ci raxasu jënd ci ndox mu sedd waaye Pape Niang ndem teg na fi loxo yàlla suñu borom mën naa sotti lépp sant ak ngërëm ñeel na képp ku nar a partager vidéo bii ba néegub yàlla bi yegg ci at mii ñu nekk di atum 2024 yàlla na sama borom teral la adduna ak alaxira mbooleem luy njariñu jàkk ak juma tudd gañ fay tudd yàlla di ko fa jaamu ak di ko fa wéetal di ko wéetalikoo yàlla na suñu borom fay la mbooleem loo xamante ni yool la ak tuyaaba sant ak ngërëm ñeel na képp ku nar a jàpp ci jumaa ji yal na la yàlla tabaxal aljanna ju set wecc jërë ngeen jëf ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri al-fatiha